Oui, bonjour. Bon, moi, c'est le sergent-chef Mignane Ndiaye. Je suis le chef de la brigade forestière de Bonkonto. On est là aujourd'hui pour une activité de reboisement avec les populations de la commune de Médina Gounass. Avec aussi mes éléments qui sont là. Et, la commune qui aussi accompagne la population. Donc tout le monde est là présent pour cette activité de reboisement. Bon, c'est une journée qui s'inscrit dans le cadre du reboisement, comme je l'ai dit tantôt. Donc ça fait partie de nos activités phares. Donc quand l'hivernage s'installe et que les pluies sont abondantes, donc nous on fait des activités de reboisement. Donc aujourd'hui, on est venu dans la commune de Médina Gounass donc pour faire cette activité de reboisement avec les acteurs qui sont au niveau local, la commune, les populations, donc les éléments de la brigade avec qui je suis là, et les ASP. Et on est venu aujourd'hui pour faire un reboisement au niveau des sites. Il y a le centre de formation professionnelle qui est là à Médina Gounass. Il y a aussi le DACA. Il y a où on organise l'édition du DACA pour chaque année. L'année passée, on avait reboisé là-bas. Donc, la population aussi cette année-ci a pris l'initiative donc de faire un reboisement sur la corniche là. Donc, c'est un reboisement périurbain. Donc, on doit suivre la corniche. Donc, on doit planter des espèces d'ombrage. Ensuite, le nouveau bâtiment de la mairie, donc qui n'est pas encore réceptionné. On a encore mis là-bas des espèces. Donc on est venu aujourd'hui avec 400 espèces, dont 200 eucalyptus. Il y a aussi des espèces d'ombrage, le terminalia et le peltophrome. Donc l'ensemble de ces espèces, donc terminalia et peltophrome, ça fait au nombre de 200. Donc on a un total de 400 de plants qu'on a reboisé aujourd'hui. 200 eucalyptus et 200 entre terminalia et peltophrome. Ça fait au total 400 espèces reboisées aujourd'hui. Waaw, d'abord man ma présenté wu man maay sergent chef Mignane Ndiaye man maay chef brigade Eaux et Forêts bu Bonkonto. Donc tey dañu ñëw fii Gounass comme nuñ koy defee chaque année pour jëmbat fi ay garab. Bon, ñu ngi koy def nag ak population bi nga xam ne ni ñu ngi booti ci ginnaaw mairie bi. Ensuite maa ngi ànd ak samay éléments ñu ñëw pour encadrer leen aussi techniquement. Donc bu ñu ñëwee aussi sites yi nga xam ne ni moom la ñu war a jëmbat bokk na ci centre de formation professionnelle bu Médina Gounass. Ensuite mairie bu bees bi aussi def nañ fa ay garab jëmbat nañ ko. Daaka ba aussi jëmbatoon nañ ko mais am na garab yu ñu fa yóbbu juste pour remplacer yi nga xam ne nii dañoo dee pour ñu remplacer leen. Ensuite population bi aussi daa jël initiative ren pour corniche bi nga xam ne nii booy dugg ci Gounass ci rond point bi foofu léegi ca yoonu Unifani ba bëgg nañ koy def aussi lu ñuy wax genre axe routier ay plantation yoo xam ne ay alignement la. Ay garab yi ñu fiy def ay garabu ker la. Donc loolu lañ prévoir pour def bi ñuy ñëw aussi ñun dañoo indi lu ñuy wax 400 plants. 400 plants mooy ñeenti téeméeri garab. Donc 200 yi espèce bu ñuy wax eucalyptus la. Yeneen 200 yi dañ ko jaxase diggante lu ñuy wax terminalia ak peltophrome. Yooyu ay garabu ker la. Ay garabu ker la donc moom la ñu jëmbat ci différents lieux yi nga xam ne nii moom la différents sites yi nga xam ne nii moom la tuddal fii. Donc activité la boo xam ne dafa bokk ci suñuy activité ñu koy def chaque année ànd koog population yi nga xam ne ni dañuy ñëw encadrer leen aussi techniquement pour ñu mën a def activité bi. Bon
thème bi moom en général boo seetloo Eaux et Forêts ñoom chaque année dañuy organiser lu ñuy wax journée nationale donc de l'arbre. Donc boo demee ci région yi Sénégal yëpp département yëpp dañ koy organiser mais au niveau national am na foo xam ne nii moom lañu fay def nga xam ne nii peut-être autorité yi nekk Dakar muy ministre bi kilifa bu mag bi muy directeur Eaux et Forêts ñoom foofu la ñuy dem mais n'empêche nag dañ koy def ci état du Sénégal yëpp journée boobu donc am na thème boo xam ne nii moom mooy am ñu ko fay joxe donc dañuy aussi ñu bootu ci thème boobu rek xam ne nii comme moom lañ joxe ren aussi ci loolu la ñuy tënku ñun ci thème boobu mais en grosso modo daal ñun lii activité la boo xam ne ni suñu activité la bokk te chaque année aussi dañ koy def buñ koy def aussi waaw c'est pour koom-koomu dëkk yi ensuite non seulement koom-koom bi mais ñu aussi fexe créer ay espace vert parce que boo seetloo fii à Gounass fii ci département bi sa région de Kolda surtout particulièrement département Vélingara en certain moment il fait extrêmement chaud dafay tàng lool te comme dafay tàng nit aussi dina soxla pour feexlu ci garab te garab ñëpp xam nañ njëriñam dafa bëri donc non seulement ker gi waxuma la ker gi aussi mais li nga xam ne ni mu ngi ci garab gi muy xob yi muy xànc bi muy reen yi yëpp dafa am solo ci nga xam ne lu ñu xam ak lu ñu xamul maanaam garab moom dafa jeexal wax ji garab la donc lu ne mu ngi ci soit nga xam ko ak nga ñàkk ko xam mais amul garab boo xam ne danañ ko négliger wala amul njëriñ noonu amul garab gu ne ñu xam ko ak ñu ñàkk ko xam am na njëriñam am na ay njëriñu ca nekk waaw. Ok, mi salmitima ñalawma hannde o ko ñalawma tudde leɗɗe ene ardi ɗum commandade brigade mo Bonkonto Mignane Ndiaye ɗum arde élément ji makko yantude ASP ji Médina Gounass e pelle kariɗe ɓamtare Médina Gounass e commune o ardiɓe ɗumen nam comme président environnement e yamirore monsieur le maire eɗen gari ɗo hannde tudde ko leɗɗe e nokku he ene jogii noon nokkuji ɗi ɓe cuɓi ko wayno centre de formation de professionnel gonɗo e mahede en sortie de Médina Gounass fayde Médina Pakane e cornice mo ngannduɗaa kañum woni wuro ngo so taari wuro ngo kono ɓe puɗɗori ko baŋnge fala e mairie keso o on aussi ene waɗa programme waɗede leɗɗe kadi e daaka rawani ɓe tutino heen leɗɗe kono hikka kadi il faut ƴeewe leɗɗe maayɗe ɗe ɓe mbatta heen goɗɗe kese ko activité noon mo ngannduɗaa kala hitande ene waɗe kala hitande ɓe ngara ɓe mbaɗa reboiser leɗɗe e nder commune he ko wayno iidi toon rawani waɗama hikka noon suɓa centre de formation e cornice o e mairie keso o e wattude leɗɗe ɗe ngannduɗaa ko baɗanoɗe rawani ne woodi maayɗe heen à niveau de Dakar e wuro ngo fof noon ari ɓe ngari e keewal pour wadde appui e service technique en woni Eaux et Forêts pour walludeɓe e golle ɗe no jaariri yeeso vraiment ko wadde remercier population e no ɓe jaltiri ni denndaangal pelle garɗe e mbawa wadde cité kono pelle ɗe fof responsable mumen hannde nan ɗo donc ko yettude Allah tan e yettude population e ɓeeɗa tinnade par ce que ladde nde no nde woni e maayrude ni walla no nde woni e bonnirede ni sen tutani leɗɗe environnement o janngo e jaam en daña probléme par ce que en teskima Médina Gounass nguleeki ene heewi e nokku he o haali ɗum e nder haala makko ndeke noon so leɗɗe ne mbare leɗɗe tutaka so ɓooyi wontata ko catastrophe wonto nooti en ko caɗele bon ɓe gaddi fodde leɗɗe 400 ɗum woni ko adda taw kono enen ɗamina noon ɗuma ɓeede eyyi Dakar to wonko waɗa toon centre de formation wonko waɗa toon mairie kesso wonko waɗa toon cornice o aussi kadi wonko waɗa hen kono eɗen ɗamini kadi leɗɗe kadi ma ɓeyde tuggude rond point Médina Pakane cornice ɗo yaade ha yetti o lawol faade Unfani fof eɗen ɗamini so Allah jaaɓi ma waɗe leɗɗe hikka inchallah. Donc cette activité là donc on va continuer comme aujourd'hui donc les plans qu'on avait amenés donc on les a tous reboisés mais on a retenu encore le dimanche pour venir continuer encore le reboisement et on va encore amener d'autres espèces et ça ne va pas limiter seulement dans la commune de Médina Gounass. Donc il y a la ligne électrique de Médina Pakane jusqu'à Bonkonto, donc de Bonkonto
presque jusqu'à après Afia. Donc on a mis là-bas des axes routiers. Donc et on va aussi continuer ça donc avec les membres qui travaillent dans l'activité donc de l'exploitation du charbon dans le cadre donc de la mise du plan d'aménagement qui est là. On va continuer avec eux, donc mettre cet axe routier là avec d'autres espèces comme le khaya, vous le dites en pôle kahé. On va continuer avec ces espèces, même au niveau du centre de formation, il y a une idée qui est sortie là-bas, comme qu'à l'extérieur, donc il peut y avoir des visiteurs, à un certain moment le centre peut être fermé. Donc à l'extérieur aussi du centre, donc on peut mettre aussi là-bas des espèces pour que quand il y aura des visiteurs, etc., ils pourront maintenant être là-bas sans problème. Et l'activité, on l'avait démarré depuis qu'on est là, l'année passée aussi. On était là avec le chef du service départemental, le chef de secteur, c'est le capitaine Dien. Donc avec les éléments de Vélingara, on était là l'année passée, donc on a fait la même activité. Donc ce qu'on a vu sur le terrain aussi, donc c'est satisfaisant parce qu'on a un taux de reprise vraiment qui est important. Et nous souhaitons aussi cette année-ci avoir un taux beaucoup plus élevé que le taux de l'année dernière. Donc avant de venir aussi on a reçu des instructions donc on a donc du service départemental de Vélingara. Donc notre première action c'était de venir donc faire une prospection, une visite du site pour voir si ce qu'on peut faire c'est faisable ou pas. Quand on est venu aussi bon, il y a certains lieux où vraiment comme il y a des pierres, mais on fait le tour pour avoir là où vraiment c'est le sol est meuble, pour pouvoir reboiser les arbres et pour qu'il y ait vraiment une reprise et une réussite. Nous souhaitons une réussite totale aussi de ces espèces. Donc c'est ce que vous voudrez augmenter en quelque sorte. Donc en wolof pour ma tënk ko dama leen activité bi yemul fii lu ñu indi tey ci garab mooy li ma limoon sànq lépp jëmbat nañ ko ci site yi ma leen tudd, mais dimanche dañoo jëlaat dimanche pour ñëwaat continuer waat activité bi jëmbat corniche bi boo ca yoonu Unifani ba. Bon bu ñu yem foofu aussi am na ligne bi nga xam ne ligne courant bi parce que dañoo gor ay garab pour mën a installer affaire yi, mais aussi il faut ñu remplacer waat ak yeneen garab. Donc mu ngi dalee Bonkonto boobu nga yegg si Medina Gounass jàll na aussi, mais ñun ci li ñu concerné ci li ñu gérer fii foofu la yem, mais day continuer. mais def Bonkonto aussi dal nañ fa def nañ ay garab ba presque yegg si fu ñuy wax Afia. Fii aussi bëgg nañ ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci àll bi ci li ñuy wax plan d'aménagement pour exploiter pour ñuy liggéey ci wàllu këriñ aussi ak population bi yëpp bàyyiwuñ ci parce que ñëpp a ci bokk. ñu ñëwaat aussi lu ñu def foofu ñu jéem a indi yeneen garab comme lu ñuy wax kaxe moom mën na nekk ci àll bi ñu def ko ay axes fu mu mën a yem ñu xam ne foofu mën a yem. Bon l'essentiel mooy nañu fexe lu ñu def mu yem te ñu mën ko toppatoo. parce que bi may ñëw chef bi loolu la ma wax ne bu ñu def loo xam ne ni aussi ñi duñ ko toppatoo, mais bu ñu def lu yem garab bu ñu def normalement il faut que mu am lu koy protéger mooy li ñu def nii gabion yi. kon du ñu def foo xam ne ni aussi dañ fay def garab ci kër yi surtout ci dëkk bi te du am gabion, donc loolu peine perdue lay nekk parce que bu ñu ko fa bàyyee soit xale yi dañ koy yàq ñoom ñu xamagul njëriñu garab wala béy yeeg xaar yeeg yooyu mën na ko yàq. moo tax bi ñu paree immédiatement da nga gis ñu taxawal gabion yëpp bi garab yi jeexee aussi gabion yi jeexuñ moo tax ñu arrêté. mais bu garab yi aussi jeexutoon gabion yi jeex aussi on est obligé d'arrêter parce que dootuñu aussi samp ci biir dëkk bi yoo xam ne dañ ko fiy bàyyi aussi dara protéger wu ko aussi. protection bi aussi dafa war a continuer après reboisement bi dafa war a continuer. moo tax man ne leen tey beneen yoon bu ñu ñëwaatee aussi il faut ñu am ñoo xam ne matériel la ñu ngoosi li wër garab gi ñu béy ko ba mu set ñu placer garab gi parce que garab gi aussi dafa soxla bëggul lu ko concurrencer kon ñax mi bu setee fi mu nekk set vraiment ndox am. yàlla mën na def vraiment bu ñu dimbalee mën nañ am taux boo xam ne dina élevé comme ni ñu ko amee woon daaw ñu souhaité ren bu ren bi donc gën a bëri kon loolu laa ci bëggoon yokk et je vous remercie. Yonte dantal men ligade wuro meden yara